أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñoo ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bin santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal mbokk yi ni topp yëpp tey ñu fas yéene àndati ak yéen ci secret bu ama am solo jëm ci nit koo xam ne da nga bëgg njaboot maanaam da nga bëgg doom ñaar ñoo xam ne dañuy sëy yàlla dogal seenu say yàgg te amun doom defal secret bi nga xool incha allah nii ñu koy waxee képp ku ko defee diggante bu gàtt suñ borom mën na leen a may njaboot bala ñuy gën a sori ci secret bi rek ñu lay wax yow muy soog a ñëw te dañu topp boo abonné ku nga abonné te nga seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar foo mën di nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk ci àdduna bi rek boo ñu contacter incha allah rabbi dina la defal seet wala la saxaar gu leer naññ mbokk yi secret biñ leen indil tey di secret sooratu fajri wal fajri di saar wu yéeme lool ci koo xam ne da nga bëgg njaboot bu dee ñaar ñoo xam ne dañuy sëy lu yàgg amul doom nañ wut ku leen bindal sooratu fajri ba mu jeex guddut lu gàtt la sooratu fajri boo ko bindee ba mu jeex nga xooj ko ci sew nga naan ci ku jigéen ki naan ci boroom këral ñaan ci da nga ciy naan sa boroom kër naan ci nga sangu ci ba sa yaram tooy sa boroom kër sangu ci ba mu tooy ci tooy boobu nag ngeen fexe ngeen ànd yéen ñaar incha allah lii képp ku ko def ak kum man di doon suñ borom dina la may njaboot ci lu gaaw ci kàttanu yàlla képp koo xam ne da nga am yéene def ko sart bi leen rek la mooy nga abonné ci chaîne bi da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga partage vidéo bi boo ko defee boo jëfandikoo secret bi yàlla na barkeel mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi ñu leen di fàttali ne groupe bi disponible na képp ku ci bëgg a bokk rek mën nga ñu contacter incha allah dina la wax sart ñu ci bokke ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njëriñ wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf